أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا بكم في اللقاء الجديد معكم أستاذ عبد الله. السلام عليكم mbokk ci li di ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar incha allah. te nag lañu fas yéene jël suñu ñaareelu leçon wala ñaareelu leçon si buntu bi di taqsimul fi'li ila sahih al axiri wa mu'talul axiri. nee nañ fi'lu ñaari pàcc la am mooy ñaari groupe boo xamante ne ñu ngi koy tuddee fi'lu sahihul axiri, beneen groupe bi ñu ngi koy tuddee fi'lu mu'talul axiri. nee naa leen fi'lu mu'talul axiri mooy bépp fi'lu boo gis bépp verbe boo gis mujjantal ba nekk alif, lu mel ni alqa, daa, yalqa, wala mujjantal ba nekk waaw, lu mel ni sharuwa, tasfu, yadunu, yadu, wala mujjantal ba nekk yaay, lu mel ni xasiya, abri, yabni, yashqi, yarmi, yabki. loolu la ñuy tuddee mu'talul axiri. kon ñetti xarf yi ñetti xuruf yi moom lañ tuddee xuruful illa, mooy xaraf yoo xamante ni dañoo feebar, dañoo am illa. bu ñu duggee fil mudaari rek wala filul maadi wala filul amri, foofu i'raab bi du feeñ, foofu dañ koy def taqdir incha allah. kon léegi sahihul axiri beneen groupe bi mooy sahihul axiri mooy bépp verbe wala bépp fi'lu boo gis mujjantal ba nekkul alif, nekkul waaw, nekkul yaay, moom la ñu tuddee sahihul axir. lu mel ni yazhabu, gis nga bu mujjantal ba baa la, moo tax i'raab bi day feeñ foofu. da nga naan fi'l mudaari marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zahiratun fi axirihi. wala yadribu, wala yanaamu, yaakulu, boo xoolee mujjantal ba nekkul alif, nekkul waaw, nekkul yaay, amul benn xarfu illa bu si dugg, kon moom la ñu tuddee fi'lu sahihul axiri. léegi nag suñu leçon bu njëkk bi wax naa leen mu'talul axir bil alif, lu mel ni alqa, daa ak yalqa, wala mu'talul axir bil waaw, lu mel ni sharwa, tasfu ak yadunu. tey nag ñu fas yéene jël ñaar yi, mooy fu muy nekkee mu'talul axir bil yaay ak mujjanteel ba mooy fu muy nekkee fi'lu sahihul axiri, mooy boo xamante ne amul benn feebar incha allah. léegi ñu commencé fu muy nekkee mu'talul axir bil yaay, lu mel ni xasiya muhammadun rabbahu. xasiya mooy ragal na muhammadun ku ñu wax muhammad. kan la ragal? mu ne la rabbahu, boroomam. xasiya muhammadun rabbahu. gis nga xasiya day nekk fi'lul maadi mu'talul axiri bil yaay. boo xoolee gis nga mu'talul axiri bil yaay, boo xoolee mujjantal ba yaana rek la, kon foofu fi'lul mu'talul axiri bil yaay. kon xasiya day nekk fi'lul maadi mabni al fathi. léegi muhammadun moom mooy nekk fa'il marfuun. rabbahu, rabba moom mooy nekk maf'ulun bihi mansubun. boo pare nga ne rabba mudaaf wal xaa damir bi mudaafun ilayhi, waaye mabni alal dammi fi mahallil jarri, place jarro la. kon boo xoolee fii fiilul bi mu'talul axir lañ koy tuddee parce que mujjantal ba yaay la, mooy xasiya. lépp lu ñëw lu mel ni xasiya moom fiilul mudaari mu'talul axir bil yaay la. ñaareel misaal bi mu ne la abri ridal walidayni. gis nga abri mooy maa ngi ut, ridal walidayni mooy rida ba neexu walidayni, samay ñaari waajur. maa ngi ut ngërëmu ñaari waajur, mooy abri ridal walidayni, maa ngi ut ngërëmu ñaari waajur. gis nga boo xoolee fi'li bi abri mujjantal ba yaa na rek la, gis nga abri yaay la, mujjantal ba yaay la. te boo xoolee fi'il mudaari la abri, normalement dangaa waroon wax abri yu nga waroon wax. damo bi xam nga dañ jàng nañ si ginnaaw fi'il mudaari marfuun, fi'il mudaari dafa war a rafa damo bi dafa war a feeñ si mujjantal ba, lu mel ni yazhabu, yadribu, yaakulu, dafa war a feeñ. mais nag nee naa la fu muy feeñee nag day fekk fi'il mudaari bi nekk sahihul axir. bu nekkee sahihul axir lu mel ni yazhabu, yaakulu, yadribu, yashrabu, foofu i'raab bi day feeñ si mujjantal ba, damo bi day feeñ. mais nag nee naa la bu fekkente ne fi'il mudaari bi wala fi'il maadi wala fi'il amri bi mujjantal ba mu'talul axiri la, mujjantal ba nekk waaw wala mujjantal ba nekk yaay wala mujjantal ba nekk alif, foofu damm bi du feeñ, foofu kon da nga naan abri. bu fekkente ne mujjantal ba yaay la, lu mel ni abri, gis nga boo ko i'raab da nga naan abri fi'il mudaari marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun muqaddaratun alal yaay nga wax, wa alaamati raf'ihi dammatun muqaddaratun alal yaay mana min zuhuriha as-siqalu. xam nga boo ne abri, normalement abri yu nga war a wax, abri yu dama bi daal di feeñ.
mais nag lan moo tax damm bi feeñul parce que day diis lool nga ne abriyu loolu day diis gannaaw day diis nag dañuy jël léegi damm bi bu nga waroon wax si yaay bi nga ne abriyu damm boobu la ñuy jël ñu daal di koy def kasra nga ne abri gis nga boo ne abri moom mooy gën a oyof si làmmiñ moo tax nga ne abri kon léegi damm bi dañ koy taqdir si yaay bi nga ne abri fiil mudaari marfuun waaw fiil mudaari marfuun bi fiil mudaari marfuun la waaye ana rafa bi nga ne wa alaamati rafihi mooy mandarga rafa bi dammatun damma la muqaddaratun gis nga muqaddaratun bu ñu taqdir bu ñu dogal alal yaay si yaay bi damm bi dañ kaa dogal si yaay bi lan moo tax nga ne mana min zuhuriha lu ko teree feeñ mooy assiqalu day diis lool moo ko teree feeñ loolu moo tax damm bi feeñul si yu bi nga ne abriyu parce que bu feeñee rek day diis abriyu day diis lool si làmmiñ comme nuñ ko waxee si tasfu day diis moo tax damm bi feeñul dañ koy taqdir si yaay bi kon abri fiil mudaari'u marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun muqaddaratun alal yaay ngay wax mana min zuhuriha assiqalu léegi ana faa'il bi abri man la kon wal faa'il damirun mustatirun wujuban taqdiruhu ana waaw wujuban taqdiruhu ana léegi ridal walidayni rida moom mooy nekk maf'ulun bihi mansubun boo paree nga ne rida mudaaf al walidayni mudaafun ilayhi léegi ñetteelu misaal bi fiil mudaari wala fu muy nekkee mu'talul aaxir bil yaay lu mel ni yabni bannaa'u la war a nekk nekkul lii bannaa'u la war a nekk waaw fii bannaa'u masjidan yabni gis nga mu ngi tabax al bannaa'u mooy maçon yi ñu ngi tabax masjidan jàkk gis nga yabni bannaa'u masjidan loolu la war a nekk yabni bannaa'u masjidan kon boo xoolee mujjantal ba yaay la gis nga yabni mujjantal ba yaay la yabni day nekk fi'ilul mudaari'u marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun muqaddaratun alal yaay ngay wax mana min zuhuriha assiqalu fii tamit day diis yaay la parce que munoo wax yabniyu normalement yabniyu la waroon nekk waaye nag boo nee yabniyu day diis lool si làmmeñ day diis lool moo tax ñu del damm bi ñu daal di koy taqdir si yaay bi moo tax nga naan yabni moom moo gën a oyof kon foofu tamit c'est la même chose bépp fiil mudaari boo gis daal mujjantal ba nekk yaay lii mooy iraabam yabni wala abri da nga naan fiilul mudaari marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun muqaddaratun alal yaay manaa min zuhuriha assiqalu jeex na léegi albannaau moom mooy nekk faa'il marfuun masjidan nekk maf'ulun bihi mansubun léegi nag gannaaw bu ñu jeexalee ñetti xuruful illa yooyu di alif waaw ak yaay waaw yooyu moom bu ñëwee fiil mudaari wala fiil maadi foofu iraab bi du feeñ dañ koy taqdir soit nga ne dammatu muqaddaratun alal alif bu fekkente ne mujjantal ba alif la wala nga ne dammatu muqaddaratun alal waaw bu fekkente ne mujjantal ba waaw la wala nga ne dammatu muqaddaratun alal yaay bu fekkente ne mujjantal ba yaay la comme nañ ko expliqué léegi si misaal yooyu léegi nag ñeenteelu bi mooy fii fiilu sahihul aaxiri mooy beneen groupe bi kon ñett yooyu daal ñoo bokk si fiilu mu'talul aaxiri mooy fiilu mu'talul aaxiri daal bépp fiilu boo gis mujjantal ba nekk alif wala waaw wala yaay moom lañ tuddee fiilu mu'talul aaxiri mooy fiilu bu feebar léegi nag fiilu sahihul aaxiri mooy bépp fiilu boo gis mujjantal ba amul yaay amul alif amul waaw moom lañ tuddee fiilu sahihul aaxiri mu joxe si ay misaal mu ne la azlama makaanu azlama mooy lëndëm na al makaanu place bi gis nga azlama boo xoolee azlama fiilul maadi mabni al fati la boo xoolee mujjantal ba miim la kon azlama bu ñu la waxee ban fiilu la da nga naan fiilu sahihul aaxiri mooy mujjantal ba dafa war peng sahihul aaxiri la bu ñu la waxee lu tax nga ne mujjantal ba amul alif mujjantal ba amul waaw mujjantal ba amul yaay kon fiilu sahihul aaxiri lañ koy tuddee léegi al makaan moom mooy faa'il marfuun beneen misaal bi mu ne la ittaqada misbaahu ittaqada mooy tàkk na al misbaahu lamp bi gis nga ittaqada al misbaahu lamp bi tàkk na kon boo xoolee ittaqada fiilul maadi la te boo xoolee mujjantal ba amul alif amul waaw amul yaay kon ittaqada fiilul maadi sahihul aaxir lañ koy tuddee waaw sahihul aaxir parce que mujjantal ba amul xarfu illa kon fiilu sahihul aaxir lañ koy tuddee mooy ittaqada fiilul maadi mabni al fathi al misbaahu faa'il marfuun beneen misaal bi mooy ñetteel misaal bi mu ne la yastahimul ghilmaan yastahim mooy mu ngi feey mu ngi sangu al ghilmaanu xale yaa ngi feey si ndox mi gis nga yastahimu fiil mudaari la fiil mudaari marfuun léegi fiil mudaari bi sahihul aaxiri la wala mu'talul aaxiri kon boo xoolee fii sahihul aaxiri la lu tax nga ne sahihul aaxiri la parce que mujjantal ba amul alif mujjantal ba du waaw mujjantal ba du yaay kon fiilul mudaari sahihul aaxiri la kon da nga naan fiil mudaari marfuun wa alaamati rafihi dammatun zaahiratun fi aaxiri gis nga damm bi feeñ na si mim bi yastahimu
kon bépp fiilu mudaari boo gis mu nekk sahihul aaxiri mujjantal ba wër peng dara amul benn xarfu illa damm bi day feeñ mooy iraab bi day feeñ kon da nga naan yastahimu fiil mudaari marfuun wa alaamati rafihi dammatun zahiratun fi aaxirihi léegi alxilmaanu gis nga alxilmaanu moom mooy nekk faa'il marfuun kon lii moo nekkoon bunt bu njëkk bi léegi nag bunt bu nekk nag bunt boo jàng am na lu ñuy tuddee qaida mooy règle bi waaw bunt bu nekk am na règle am na lu muy nangu am na lu muy bañ moo tax mu ne al qawaid règle yi mu ne al fiilul mu'talul aaxiri lu ñuy tuddee fiilul mu'talul aaxiri mooy mu'talul aaxiri mooy boo xamante ne dafa am ella dafa am feebar si mujjantal ba mu ne la huwa ma kaana mooy fiilu boo xamante ne aaxiruhu mujjantal ba alifan alif la bépp fiilu mudaari wala fiilu boo gis mujjantal ba nekk alif aw waawan wala mujjantal ba nekk waaw aw yaan wala mujjantal ba nekk yaay moom watu samma moom mooy nekk mu'talul aaxiri mu ne la nag watu samma ñu ngi tuddee haazil ahrufu salaasa ñetti xaraf yi mooy alif waaw yaay ñu ngi leen di tuddee bi ahruful illa mooy xaraf yu feebar xaraf yu am ella waaw lu tax ñu tuddee leen dañoo feebar parce que bu ñu duggee si fiilu iraab bi dootul feeñati moo tax ñu leen di tuddee xuruful illa léegi nag mu ne la al fiilu sahihul aaxiri lu ñuy tuddee fiilu sahihul aaxiri mooy fiilu boo xamante ne amul benn problème amul benn feebar huwa maa lam yakun mooy fiilu boo xamante ne maa lam yakun nekkul aaxiruhu mujjantal ba xarf benn xarfu min al ahrufil illati salaasa mooy daal fiilu boo xamante ne mujjantal ba amul benn xarf si xarf yu ma la limal fii léegi mooy alif waaw yaay moom la ñuy tuddee fiilu sahihul aaxiri kon incha allah bu ñu ñëwaatee nag ñu ñëw si exercice bu si suñu borom àdde ala kulli xaal kon xaaza assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh